jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info te ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 moom mi nga xam ni jamono guñ toll ni coow topp na ko bu baax a baax mii di lutteur bi di wéeturu Zarko dëkk fi nga xam ni moo di Grand Yoff ca loolee dafa amoon ay kàddu yi nga xam ni daf ko daal di yëkkati woon ci nguurub kile di président Macky Sall ca loolee sax waa Grand Yoff tamit daal di génn def ak benn réplique bu saf-sàpp mu nekk ak acte yi nga xam ni jamono guñ toll nii lëmbe na réseaux sociaux yi bu baax a baax moom les Zarko dañuy teg kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati woon ci boobale jamono wax bu baax a baax jëmale la ci ñi nga xam ni ñoo doon def li di manifestation yi le loolee nekk acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la woon ci boobale jamono waaye tamit dankaafu ak tëkku bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo di xale yi nga xam ni amaana am na lu leen metti woon ci nguuru kii di président Macky Sall ci ni nga xam ni lañ daan doxalee ca loolee sax moo tax xale yooyu daal di mer ba futtu waaye nag kii di Zarko di mbër mi la daanaka dafa daal di taxaw moom ak ay gangam daal di xamle am na loo xam ne di nga ko nangul benn yoon Grand Yoff waaye ca loolee Grand Yoff tamit daal di nañ àddu woon jëmee ko ci boobu la jamono moom nag kàddu yooyu ñu taxaw déglu ko daal di ñëwaat. ñi ngi ci réseaux sociaux yi di wax. war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax te di leen xamal ni nag laal ngeen laalaake lu leer laa leen wax li ngeen yéen ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax laal ngeen laalaake gis nga Grand Yoff bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku bu fekkee gis nga bu ngeen ko continuer di ngeen fi ñun ragaluñ dara ci li ngeen di wax ñun ci digg ñàng tàng bi lañ dëkk te ñoo leen gën a pare gën leen teppeeku gis nga man su ma bëggee taxaw man Zarko man kese mu bëggee taxaw pour jàkkaarloog Sonko wax ko lu ma neex amul mbindeef bu koy dindi te ngeen dugal ko seen bopp te ñun li ñuy wax ragaluñu ko ñun Zarko ragalul Sonko ragalul Macky Sall ñooñu ñoo gën a tuur ci samay soucis ba man ma war a taxaw damay wax naan nit na ma Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay ner bi nga xool ma wan leen ni naka la ak nan la te na ngeen jàpp nit ñi sax Amadou Sall jeunesse Grand Yoff yëpp a ngi nii taxaw amuñu liggéey waaw yow bu la ñu sonal waa yéen allez faire chier dig loo xamante ni Zarko nan ay Sonko léegi nag pour wax ji jeex ñu xam ne da nga bëgg a jàppale jeunes yi conteneur cag-cag yooyu nga wax dañoo bëgg nga gën si taxaw bu baax a baax a baax voilà liggéey loolee moom Zarko kàddu yi yooyu la yëkkate woon ci jamono yi ki nga xam moo di président Macky Sall waaye tamit di dànkaafu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di manifestant yi te loolee droit may ko askan bu baax a baax ngir kat boo amee lu la métti sa réew war nga mën a ñaxtu ci boo amee li nga xam ne moo di autorisation waaye nag ca loolee gis nañ mbir mi la di Zarko génnoon àddu bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo di waa Grand Yoff am waa ji nga xam ni moo daal di wuyu turu Zo daal di jël porte parole du jour daal di xamle bu baax a baax ki la di Zarko dafa daal di juum ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ngir tëg ko bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di doomu Grand Yoff yooyu yile ndax kat li war a am ba am moom Zarko warul gënalante benn yoon ñi nga xam ni ñoo di doomu Grand Yoff yooyu yile faro foofu di gënalante ak ki nga xam ne moo di Amadou Sall di doom ci Macky Sall amaana nag loolee ñoom ñu luñ ci jublu woon ñoom ñoo ko xam waaye tamit lu tax ñu cité yooyu la tur ñoom ñoo ko xam mu nekk ak ti nga xam ni daanaka jokkamaajool jokkaleen bi nga xam ni amoon na bu baax a baax ci entre doomu Grand Yoff yile te dara warul ko lu dul amaana xëy na askanu Sénégal gi le dañaa gisoon ki la di président bi fi woon di président Macky Sall ak régime am nañ doon doxalee te neexu leen benn yoon ba tax na ñu doon daal di métti lu ak di génn ci mbedd bi di ñaxtu seen droit mu nekk droit civique bi nga xam ni askan bu nekk daal nga koy am ci ginnaaw bi nga xamee ni gis nga lu la métti ci réew sa réew war ngaa mën a ñaxtu bu baax a baax waaye tamit nga amee ko ci li nga xam ni moo di ak ndigalu yoon ci loolu nag gis nañu bu baax lu ci amoon ci jamonoy 2023 jàpp 2024 ginnaaw sax président de la république Bassirou président de la république autant pour moi ki nga xam ne Macky Sall daal di jéggale woon li nga xam ne moo di loi d'amnistie waaye nag ca loolee sax mën nañ ne loi d'amnistie boobu kii la di président Ousmane Sonko ak nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di cay génn waaye nag lu ci mënta am ba am askan bi am nañ ci ñoo xam nanguñu woon benn yoon loolee waaye nag jamono guñ toll nii kii la di Zo dafa daal di yëkkati ay kàddu yi nga xam moom la waxoon ñu daal di koy déglu daal di ñëwaat. bu baax Zarko man la Zo xam nga bu baax kii Zo te ñi nga àndal xam nañ bu baax kii Zo li nga wax noonu ñun d'accorduñu si tey d'accorduñu si ëllëg bu dee doomu Macky Sall daf la jox ay millions nga am ñu ngi koy séddaleel ñooñu nga ko séddale yoo xam nga bu baax ñun gënuñu dof yoo xam nga loolu bu baax te bu méttee yoo xam nga bu baax ñi nga àndal dañuy daw ñun gënuñu métti yoo xam nga loolu li nga def dañ ko ñaawlu ñun nag ñun suñu waa koñ yaa ngi toog di ne ay kenn bu xam maa ngi dégg nga taxaw si télé di ne ay kenn bu taalee grand xawma lan ak lan ak lan ak lan suñu demee ba di toog télé di feeñ
dañ lay wax dëgg bi élément Macky Sall nga yow mais yow bu dee li ngay woote dëgg la yow affaire yi su commencé waatee yow nga indi say élément nga xool li ngay waxu li ngay ñote dëgg la wala du dëgg lu leer lañ la wax ëllëg boo xam ne benn affaire grave moo ko te ñi ngay jox noonu millions yi gënuñu doon dof xam nga loolu te soo ko weedee yow nga dem laajte leen ñun yàgg nañ daje si biti ñun dañu lem suñu génn rek toog di xaar lu bëri am na yu bëri yi nga xam ne ñun bëgguñu ko woon wax sax mais def affaire dëmb dëgg nga dund affaire defee nga dund yaa ngi dégg affaire yi ngay ñoti nii nag li ngay jot li ngay jaay nii nag bul ko sax jéem a indi fii nii grave ba grave di taa Macky Sall kenn gisu ko fi ñun dañ doon dem grave di ngàcc la moo tax boobu woon doomu Macky Sall pour ñu ñëw jàppale waa grave nga bàyyi ba tey affaire yi am nga ne da ngay woo doomu Macky Sall pour mu ñëw indi fee million pour booy bañ a taal yooyu noonu loolu moo tax ngeen di fi gaay jox gaay séddale nante ay millions loolu rek mooy problème bi mais lu ñu leen di wax di saaga ay doomu grave ñun titre foncier lañ fi am ñun bokk ñu ñuy génn si télé di bañ amuñu fi titre foncier ñu toog fii nii di wax lu leen neex ñun dañu fii lañ juddoo fii lañ yeroo fii lañ defee suñu lépp kon yoroo ñëw fii grave bu ñu koy yàqal à part di tey man mi zo man maa la ko man maa bàyyi man dama la bàyyi yow man maa la bàyyi yow li nga def dafa ñaaw yow nga war a jàppale jeunes yi ngay jàppale yeneen jeunes yi nga xam ne gars yi yaa ma gën a xam affaire defeyaan yi nga dund nii. daanaka kàddu yi la nekk na kàddu yi nga xam ni jëflante la woon am ci li nga xam ni moo di Zarko ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu xam le duñu nangu benn yoon kenn di jóge fële di salfaano seen li nga xam ne moo di seen gox boobu di Grand Yoff waaye tamit ñi nga xam ni dañaa dëkkee Grand Yoff tamit di def lu ni mel duñ ko seetaan benn yoon ca loolee ak beneen camp bi da daal di xamle ñoom tamit duñu nangu benn yoon Zarko kàddu yi mu yëkkati ndax kaddu titre foncier benn bàyyi kenn foofee ci Grand Yoff ñëpp ko daal di bokk mu nekk dëkkuwaay bi nga xam ni saa su ne kenn ku nekk bay jël ay kaddu war ngeen ci mën a waxtaane bu baax ca loolee ki nga xam ni moo di homme du jour bi la du yo trou zo daal di yëkkati ay kaddu ànd ak gangam comme nu mu ko defee di mettre lu kaddu yi nga xam ni état l'époque moom la Zarko daal di yëkkati woon kon nag jamono guñ toll nii nekk na acte bi nga xam ni lu daal di yéeme la waaye nag Zarko mën nañ ne bile moo di ñaar bi yoon bi nga xam ni ñu ngi koy tudd ci lu jëm ci wàllum nervi fi nga xam ni moom réew di Sénégal ndax kat ginnaaw bi nga xamee député bi àdduna laata moom mën nañ ne ci manifestation wala kat ci li nga xam ni moom lañu songoon foofee nga xam ni moo di Saint-Louis ci ay xale yi nga xam ne dañaa jàpp ni ñoom dañ doon yuuxoo turu Sonko ba tax nañu songu leen dafa am ñu génnoon daal ne Zarko ca la bokk waaye ca loolee ba ñuy xamle dañuy xam ne du Zarko lutteur waaye nag lu ci mënta am ba am daanaka coow la ne kur après dañ daal di xamle du Zarko lutteur ndax kat Zarko lutteur bi le mu ngi fi nga xam ni mu ngi biti réew ngir entraîner préparation combat am ndax kat Zarko moo daal di xamal loolu waaye ca boobale jamono mën nañ ne ba léegi mu nekk acte bi nga xam ni ci pencum ndaw réew mi la néegi ni démb di li nga xam ne moo di samedi loolee benn député bi nga xam ni daal di ne faroo ca Pastef dëkk fi nga xam moo di Grand Yoff daal di yëkkati kàddu xam le ne bu baax a baax mën nañ ne li mu wax nii nekk na ay kàddu yu wóor te yu dëgg te mën nañ ne image yi lépp ñu ngi fi gars yi gis nañ bu baax a baax